ñu ngi taxaw Boy Niang 2 mais Boy Niang 2 li nga doon jooy. waaw xanaa mot na léegi avance bi dugg na. waaw alhamdulilahi rabbil alamin. avance bi dugg na. waaw maa ngi koy waaj. waaw di ko pare. bëgg see def loo xamante ni. waaw ñëpp dinañ xam ne. dëgg la ma mbëri di dawee nii. du yoon quoi. du yoon lamb dama see bokk. waaw man 2004 bu mbëri di bëri. waaw boobu maa ngi bëri lamb amu ko ma si dara. dëgg la maa ngi ñaan nag ñu jàppale ma bu baax. kan moo la jox avance. kii Aline Gueye. Aline Gueye. waaw yow kan la boole. man ak Wës Jàmbaar. yow. Wës Jàmbaar. mais sama boy ngay bëreel. waaw mais ñun ñaa ñëpp say doom la. waaw sunu say boy sama boy mais combat bu neex la nag. yow école Balla Gaye ku fa génn yaa ko génn. dëgg la voilà. jërëjëf. maa ngi lay ñaanal lépp loo bëgg si liggéey bi yàlla na suñu borom defal. dëgg la yàlla ñu yàlla may. fekkee tal daal. yóbbu Wës Jàmbaar mënul yomb de yóbbu Wës Jàmbaar mënul yomb. Wës xam nañ du yomb. du yomb. billaahi wallaahi du yomb. mais Wës Jàmbaar est-ce que yaa ngi xam yaa ngi bëri ndaanaanu kulli fadrin. xamul loolu nee na paa lay bëri. Wës ki ngay bëreel nii ndaanaan kulli fadrin la. billaahi soir bi soufflé mu xam ni. comme du ma romb new. Wës di nga bëri 40 minutes. léegi taxawal mon frère. Boy Niang 2. waaw li mu la bëgg a laaj mooy. waaw nan nga gisee Balla Gaye tekkaaralam bi nga xam ne jaaxal na Sénégal lan moo war a tekkaaralam bi. c'est normal Balla Gaye wax na wax ba doon roi des arènes. waaw wax ba nekk kilifa. waaw léegi kon war na mën a dal bàyyi booy rëpp daal. mu ñëw def yëfu cerveau. yëfu cerveau waaw foofu la toll fi mu toll nii. finition la toll. finition lu mu war a jëf lu mu war a wax da ko war a jëf. waaw mais tiitu leen si forme bi Boy Niang 2 andi. sa turandoo li mu andi tiitoo si. Boy Niang bu rëyee. waaw xol bi baaxul bu rëyee du bëri. xol bi baaxul. waaw combat yi mu def luur yëpp. bi mu ñëwee dafa am problème mu daan leen. te su tuutee. waaw luur yi baaxuñu si moom. kon moom war na mën a xam li muy liggéey pour loo xamante ni dina mën a bëri Balla Gaye. yow amoo dara loo si tiit. wallaahi tiituma si combat bi. billaahi wallaahi wa taala. mais booy bi am na ngëm-ngëm ne day. Boy Niang ni muy bëree daanul Balla Gaye. waaw dégg mu foo ko teg. barke Seydina Muhammad ndox tu bëre bu mu yor. daanul Balla Gaye dëgg. Boy Niang bëri mu yor daanul Balla Gaye. billaahi wallaahi. te bu ko andilee bagaar. suñ bëree ba pare lay xam. kay daa mën a indil bagaar Balla Gaye. si mun na ko andil. mun na ko andil bagaar. benn loxo kuy xeexee benn loxo mën na indil bagaar. sàcc rek nga mën. moom bëreem sàcc ñun dañ ko xam. benn loxo bi lay sàccee arrière nga kii mu jóol ak yow dóor la droite daw këf la loolu rek mooy bëreem. mais est-ce que amul gënul am confiance que Balla Gaye de ndax daan na rakam. non moom dafa war a am confiance. ku war a bëri Balla Gaye wala ngaa mën a sax fooxal nit ñi wan leen nii laa mel. noonu la demee. mais combat bi kan moo ko war a def Balla Gaye ko war a def wala Boy Niang. non Balla Gaye su lamb jaa na ne tekk xaar ko. tekk mag du ay nelawam. Balla Gaye tollootul fu muy fërte. na taxaw jël temps. teg lamb ci si yoon. loolu la combat bu ngeen fonk la. billaahi wallaahi wa taalaahi. combat bu ñu fonk la. billaahi wallaahi wa taalaahi. Balla mu ngi si entraînement yi bu baax. Balla lu mu gëj a def. barke Seydina Muhammad day def léegi. mooy lan. billaahi wallaahi wa taalaahi. mooy lan la gëj a def. Balla 4 heures lay ñëw école. 4 heures lay ñëw école de lutte Balla Gaye. fa la ñuy nekk billaahi ba julli timis ba pare. waaw te lépp ci liggéey bu métti lañ koy teg. école ba léegi dañ koo teg ci sart teg ko ci yoon. waaw. jërëjëf. am ñu xarañ ñu fa nekk. dëgg la waaw. ren ñuy sama course la mit jolo ginnaaw ay jàmm quoi. rendez-vous looy wax Wës Jàmbaar rendez-vous bi bu wax looy wax. yow kay xam nga ni Wës Jàmbaar am na combat yow. waaw xam naa loolu. billaahi wallaahi wa taala. daf laa xamul. parce que dama am lu kii wax. nu mu tuddati Moussa Ndoye. waaw nee na Wës Jàmbaar dina ko jàppale mu daan ko. waaw mais damaa bëgg su ma daanee Wës Jàmbaar moom dama may sens. waaw loolu dootul may sens sax. waaw yow Moussa Ndoye boo daanee Wës Jàmbaar yow Moussa Ndoye combat bu normal la. parce que bëri nga plus de 30 combats ci arène bi. Moussa Ndoye na ësëfewu taxaw di ma xaar. jërëjëf Boy Niang merci moo ngi noonu.